luñ sekk leneen nag loolu maag yow la suñ mbiri biir waaye suñ mbiri biir ak li ñuy dundee sentiment bu ko fa dëgg fekkee da koy noqul ci xaj day dem mooy li yàlla wax lañ wax ngóor jigéen ni ko yàlla suñ borom décrire ni ko yàlla attee dama ni sama wax ja dama koy waxaate chaque jour day ñëw kii cagatu bu neexoon suñ borom du cagatu waaw fi yàlla rek ay jubal xam nañ ko ñun ñii man de laay wax man ku ma wóor ndax du ma ci mujj yàlla bu ma ko yàlla bu ko defee sama vie day am yàlla na ma ci nag yàlla musal épargne ma ci yàlla na ma yàlla musal ci sàcc yàlla na ma ci épargne yàlla na ma yàlla musal ci mbirum jiwin yàlla na ma ci épargne dama koy ñaan yàlla na ma ci yàlla musal yàlla na ma ci yàlla musal laa wax waaye tey yàlla fa law xel ma fa ñuy décréter bu ne kii day aw ci góor jigéen da ciy aw moom la ay ndogalam la ñi jub moo leen jubal moom yàlla ñi dëng moo leen dëngal moom yàlla waaye ay atemit moo ko teg moom yàlla ne nañ koy wax te di ko fàttalante pour lan duñ ko wax góor jigéen hors sujet la bokkul ci match hors jeu la mun nga dugal 100 buts saa yoo duggee ñu refuser ko dañ ma bindal benn bataaxal bii nii depuis 3 heures mu ni prison Rebeuss le procureur demande l'isolement de Pape Cheikh Diallo et SIE pour juger les risques de contamination mooy que ni Pape Cheikh Diallo ak ñi ñu wax ci ñi arrêté que dañoo am feebaru sida bi nooree ni procureur dafa sàkku ñu isolé leen ñu bañ leen boole ak ñi nga xam ne feebar gi wóolu laalagu leen pour ñu bañ wàllante am seen biir ce qui veut dire que ni ba léegi yëf yi mi ngi commencé mi ngi gën a garaaw ba léegi nooree ni te day gën a garaaw man xam nga lan laa gën a aussi ñu maa ngi gis ci réseau yi ñuy wax que ni ñu nekk ci prison bi prisonniers yi dañ doon wax naan duñ bokk ak Pape Cheikh Diallo parce que borom ñaari tur la Diagne ak ñu fa dugal Diagne déglul question bi nga ma laaj ñëpp di dégg mooy ñi nekk ci kaso bi fu mu ne nii ñi nekk ci kaso bi ñoo bañ ni ñu jot ko information liñ ñu wax ñu dégg loolu lañ ñu wax waaw liñ ñu wax ñu dégg information bu ñuy jàllale liñ ñu wax ñu dégg mooy ñi nekk ci kaso bi ñu tëj leen fa ñoom ñoo ne duñ bokk ak moom nekk ak ñiñ fa indi di leen tuumal wàllum ñaari ndax liñ leen jiiñ dagam ñoo bañ ñooñu ci prison bi nga xam ne ñii dañoo sàcc ñii rey nit ñii agressé ñii jaay yàmba ñu tëj leen ci kaso bi ñoo bëggul góor jigéen waxuma laa ñun ñi nekk ci biti merci ñi amul liberté loolu rek misaal la ñi amul liberté waaw ñoo ni duñ bokk ak ñooñu nekk waaw nañ leen isolé benn isolement bi dafa war a am bien sûr ci lan pour préserver pour feebar bi waaw bi ñuy wax isolement de 1 dafa war a am ñaar ñi nekk ci kaso bi ay jullit lañ xawma lu ñu def lu leen fa yóbbu même bu 10 personnes defee am na ñett yu fa nekk yoo xam defu dara ñu ngi fa téye te ay jullit àqal nañ te bëgguñu wax suñu borom ci li mu wax ci ay digleem am nañ droit ñaan loolu am nañ droit wax loolu te kenn mënu ci okkin kenn mënu ci dara li nga wax ndem ñi amul liberté ñoo ni du ma nekk ak ñoom asma ñun maa ngi jéggalu jàññaar ma ñaata yoon laa toog ak Pape Cheikh Diallo booba xam man mii rek man mii benn yoon la ma calze mësoon yóbbu ci moom ba di ma ko présenté ak moom benn yoon boobu lañu mës a gis man plateau na Télé Sénégal ak moom toog ci biir plateau moomu ko ñuy def lu ko neex ba mu quitté fi mu nekk fekk ñu ci plateau bi surprise ne mënatuma ko muñ da ngeen mën waay ne ma dama la bëgg waay te Pape Cheikh Diallo man bu ma koy xamee ma ko ci booy yi ñii di tërërëri ay fans di doog a gis Pape Cheikh Diallo déedéet Pape Cheikh Diallo dama ko xamee ca IPG démb ba borom daaru di dëkk Sacré Cœur mu fay faral di jaar di ànd ak yaar tuuta di seeti soxna Xadi Mbàkke lu yàgg laa lay wax mu doon jàmbaar ci niñ ko xamee Pape Cheikh doon jàmbaar jannaar jàmbaar quoi jàmbaar ci métier gii li ma la doon wax barki démb nga doon rêvé yow doon Pape Cheikh Diallo jannaar bien sûr jeune boo gis muy def métier bi kay bëgg na man may rêvé doon Pape Cheikh Diallo ci métier bi yow ngay rêvé doon Pape Cheikh Diallo ci métier bi keneen ak keneen di rêvé doon Pape Cheikh Diallo ci métier bi waaye nii moomoo nii jannaar nii kenn bëggatul doon Pape Cheikh Diallo nañ ko wax te dëgg te dee
dëgg yàlla idole beeg référence yëpp tegee naa. tegee nga ko fële man mii di wax ak yow idole référence bëgg tegee naa ko nële parce que ni mu demee la ma ne la encore une fois góor jigéen képp ku koy kàttanal sa gat sa cott maa ko wax boo meree sa coqu maa ngi jéggalu maa ko wax képp ku ciy mer yaa xam man lijjantiwuma la maanaam dafa nañ toog te wax de dëkk bi dafa bëri ay naafeq ba léegi mën a fen bëgg a sonal nit ñi ay jooy yu bëri ay wax ju bëri ay déedéet nangam sangam géwél yaa ko fi taasu yaa ko def dañ koy wax fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko waaye ku fi defit lu ne weng gaay dañ koy wax de démb laajte neen ma carrière Pape Cheikh Diallo après ma ne leen c'est gâté Pape Cheikh carrière am jeex na tàkk xam nga tax jeex na tàkk fii ci Sénégal dañ la koy fàttali Sénégal loo fi def xam nga Sénégal lu ñuy fàtte ñun lu baax mais lu bon duñ ko fàtte foo toll chaque instant nit ñi dañ lay fàttali ni yaa fi defoon lu bon démb wax naa ko Pape Cheikh Diallo fee mu nekk ak i moromam bu yeboo ñu surveiller leen ndax xaru dagan na ca da cay xaru de mën na ne de waaw dégg naa ñu koy wax de billahi mën na ne laa wax xaru mën na cee nekk parce que fa mu nekk la tey ñu ko moom man li ma la waxoon jànnaar laay waxaat de buñ demee ba ñu nekk ci kaso bi ne bugguñoo bokk ak ñoom néeg jànnaar nga xamante ni ngóor jigéen bon na képp koo xamante ni lii alerte la nañ nangu jànnaar ubbi xol yi nangu ndogal li nañ ubbi xol yi laa wax nangu ndogal li te xam ni lii soñña la ban soñña la nag jànnaar soñña ñi nga xamante ni ñu ngi ci ngóor jigéen di juutu seen moroomu góor yi di leen tëddee lii soññale ci géwén yi nga xamante ni jigéen ak jigéen ñu ngi wër ci appartement yi di tëju ak di tëddante lii soññale ci ñi nga xamante ni ñooy dajaloo jël xale yu jigéen ñi tëj leen ci ay def link di leen may ay far lii soññale ci ñi nga xamante ni ñu ngi leen di dégg ñu ut seeni appartement di ut ni fa ay kilifa di demee ñi ñuy tuddee sax kilifa laa wax du ñu ay kilifa di ut ñu ñuy tuddee kilifa nañu fay defee ak ñu ñuy dégg di defante ay massage ak yu kenn xamul lii alerte la ci képp luy def lu bon nga xamante ni yàlla xamul star yàlla xamul ku ñuy dégg yàlla xamul borom tur yàlla dëgg la xam kuy jaay star yàllaa la gën a doon star moom mi rey sa ndey rey sa baay te coow jujib ngay wax mu rey la rey sa maam rey sa yaay wala famille lëmb bokk oto di tukku yàlla rey ñëpp koo koy star bu mag bi moo yàlla mi nga xamante ni day xool li ko neex dogal ko def ko ci yow te mënoo ci dara yàlla xàmmeewul star yàlla xàmmeewul xees xàmmeewul ñuul xàmmeewul timpi tamp xàmmeewul ku njool xàmmeewul ku gàtt xàmmeewul borom daraja ndax yàlla loo doon rek yàllaa la ko gën a doon kon li alerte la ci nit ñi pour ñu xam li nga xamante ni mooy li xew bu ñu rey ak wax ju bëri d'accord alors jërëjëf Jimbori 19h43 minutes Noreyni wax ci leneen aussi muy ay